aja top c'est parti final raw gadu baa ngi noonu fii ci Kébé Ndourène diggante Soukné ak Bac Diagne. Soukné daw na jël ko takk na ko daan na ko gaaw na aja top c'est parti final raw gadu baa ngi noonu fii ci Kébé Ndourène diggante Soukné ak Bac Diagne. Soukné daw na jël ko takk na ko daan na ko gaaw na ndeysaan final ba amul ay seconde Soukné bu Ngolo Kër Demba daan na Bac Diagne waaw waaw vite fait bien fait Soukné bu Kër Demba jël na raw gadu Kébé Ndourène 26 décembre 2024 jël na ko ci kaw Bac Diagne waaw waaw